qissa yonent bi alayhi salaatu wasalaam boobu ngay wax ca yahud ba kooka ab yahud la boo xam ni bu gëmul woon islaam la wax nañ ni sax da daan tuur am mbalit ca kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala xëy na ca yoon wa nga xam ne fa la daan jaar daan dem ca jàkka ja mu dem ba benn jamono gisatul mu tuur si mbalit mu laajte ni waaw ana diw sàngam mi daan def nangam sàngam fii ñam ko laaj ne ko kooka kat daa feebar waaw xanaa bu doon suñ jamono ji la danga naan ñaw wala nga ni très bien maa ko yéene wala nga ni yàlla bu mu wér waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di sol dàllam dem seeti ko ba àggal laaj ko ne ko mbaa yaa ngi tane laaj ko jàmmi yaramam laaj ko wér gi yaramam waxtaan ak moom ba am xelam dal ba mu demee bay waaj a jóg pour ñibbi la ne ko waaw xanaa doo gëm yàlla gëm yonentam bi xanaa doo dugg ci lislaam yahud ba xool baay ji fekk booba baay jaa ngi taxaw daa di xool baay ji ni ko li la baayu Qaasim mi wax topp ko mu ne ko ati abal Qaasim li la baayu Qaasim mi wax moo yonent bi ni ko li mu la wax nii def ko rek ca la booy ba maanaam yahud ba ca la tuubee dugg ci lislaam gëm yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon moom ak tàmbaleem jëf ju ñaaw la woon jëme ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam delloo ko jëf ju rafet ba jëf ju rafet jooju moo ko wamma tey ba dugal ko ci lislaam te moo ko yóbbu aljanna insha allah loolu nag jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la mel yaa Aysa mas nañ koo laaj ne ko yonent bi nu mel mu ni leen jikkoom mooy alquran lan mooy jikkoom mu ni jikkoom mooy alquran te jëf jii yonent bi jëfanteeg yahud bi mooy alquran ju set ju yàlla wax ci alquran yàlla nee na idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin adim yàlla mu ni su la nit defee lu ñaaw mbaa mu wax la lu ñaaw nee na bul fayu jëf ju ñaaw ja yow waaye nag def ko jëf ju rafet wax na la lu ñaaw wax ko lu rafet def na la lu ñaaw def ko lu rafet lu tax yàlla wax loolu yàlla mu ni damaa bëgg a teg stratégie boo xam ne su la nit defee lu ñaaw mbaa mu wax la lu ñaaw ngir bañ gum la bañ mbaa jéppi gum la jéppi yow nga di ko def lu rafet mbaa nga di ko wax lu rafet nee na day dema dem ba jéppi gëm la jéppi mbaa mbañeel ga day soppeeku ak xaritoo seen diggante xaritoo goo xam ne bu dëgër këcc lay doon moo tax xoolal yahud bi ni mu bañee woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko def lu ñaaw di sànni am mbalit ci këram mbaa ci yoon wi muy jaar ci jàkka ja ak di ko def lu ñaaw ba mu feebaree keroog nga xam ne soxla na ndimbalu ñëpp mooy ñu seet si ko ak di ko ñaanal rek di ko dalal xelam yonent bi alayhi salaatu wasalaam jóg dem seeti ko ak ni mu toll ci àdduna doon ku gën ci nit ñi yor ay saxaaba ñu la déggal lool benn kàddu mën naa tukkal àdduna daanaka waaye mu dem seeti ko ñaanal ko dalal am xelam ba noppi tuubloo ko mu dugg ci lislaam kon jëfi yonent bu rafet bii gannaaw jëfi ju ñaaw bi yahud bi moo defar yahud bi ba yahud bi tuub dugg ci lislaam tey te insha allahu moo ko nar a yóbbu aljanna waaye nag lu jafe la sëñ Moodu lu jafe-jafe la yombul nit di la xas suba ngoon bu dégg bëccëg ak di la saaga ak di la wax lu ñaaw ba noppi yow nga di ko def lu rafet yombul isa moo tax yàlla mu ni wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru nee na muñkat yi doon nga ko man muñkat doon nga ko man sëñ Moodu xoolal yonent bi muñ na tuur mbalit ma muñ na wax ju ñaaw ja muñ na jëf ju ñaaw ja muñ na xat bañ ko doon xatal ca dëkk ba ak ca koñ ba waaye mu dem seeti leen te lu jafe moo tax yàlla mu ni wa maa yulaqaaha illa du xadin azim nee na borom cër bu kawe rek man loolu kon yonent bi cër bu kawe la am sëñ Moodu jikko jooju nag sëñ Moodu boo ko royee noonu nga war a def boo ko royul lii nga war a def boo bëggee mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Moodu dangaa war a mel ni yonent bi ci jëfam ji tey ba ci lépp nag léeg-léeg xoolal góor ñi dañu nekk seeni biir kër seeni soxna di leen wax lu ñaaw ak di leen ko def
seeni soxna di yàq seen der xëy na ci bitti ak di leen tuumaal sax xëy na waaye nag dee leen muñ nax-naxal ndànk-ndànkal jékki-jékkal loola mën naa dem ba defar soxna si doon ku baax dem ba di la dimbali di la taxaw loola day dem ba day wàcc ci njaboot gi doon ñu baax kër gi baax lépp neex. man ngaa dëkk ak ay nit ñu doy waar ñaaw jikko di la yàq ak di la wax lu bon ak ñaaw waaye foo leen romb di jëm jàkka ja assalaamu aleykum rek nuyoo rek wax lu baax def lu baax ak di leen romb di dem ci jàkka ja su yàggee rek ñu ne kii moo ñu gën kat liñ koy wax mu di ko dégg liñ koy def mu di ko gis waaye fu ñu rombee jëm jàkka ja danañu nuyu danañu ñaanal léegi rek sax nga taxaw sëñ Moodu nuyu leen waaw mbaa yéen a ngi ci jàmm mbaa amu leen jafe-jafe mbaa dara jotu leen naka yi tey daal di jàll dem bu la yàlla may wërsëg sax jaar fa mbaa ne yéen a ngi ci jàmm na ngeen def yëkkati benn juróom fukk mbaa ab téeméer ni waaw jënd leen ataay foofu waay yu mel noonu day tax ab xaritoo gën a am jàmmoo gën a am dëkk bi baax dëkk bi neex dañu dem ba li ngay def sax dañ koy bëgg a def dañ lay bëgg a topp dem ci jàkk ja ndax danañ ne waa ji di dem ci jàkk ja moo ñu gën nañ ko topp nañ ko àndal loolu ak waaraata la joo xam ni yaa ngi koy def te waxoo ko moo tax Omar mu ni woon dee leen waar seen i bokk jullit ci seen i jëf te sax bu leen waar ci seen i kàddu kon Moodu noonu mooy jikko ju baax yàlla nañu ko yàlla yombalal